ngeen jëf si seen ànd ak groupe Docteur TV amaan mbégte ak kontaan di ñëw si seen rubrique santé yi nga xam ne moom lañ jégleel weeru koor tey nag ñuy waxtaane li nga xam ne mooy hypotension artérielle bu ñu waxee hypotension nag xel dafay dem si li nga xam ne mooy tension buy wàcc waaye nag li nga xam ne moom moo ëpp mooy tension buy yéeg fi nga xam ne moom mooy nekk waaye du ñàkk tamit comme que am na ay nit ñoo xam ne seen tension dafay faral di wàcc ñu jox leen quelques conseils mu mel ne tension bi hypotension ay ñaari xeet am na si yoo xam ne mën nañ ko see ràññale li bi si njëkk mooy bi nga xam ne moom lañ naan hypotension orthostatique nga xam ne bu fekkee na nga toog jékki-jékki jóg sa tension diggante bi nga jugee noonu dafay wàcc moo tax ñaari ñuy tere képp koo xam da ngaa yeewu ci lal boo toogee nga toog quelques minutes toog di mën a jóg waaye bul yeewu rek daal di jóg dem sa yoon. beneen bi mooy hypotension postprandiale nga xam ne boo lekkee da ngay gis ne sa tension dafay wàcc ndax contraire bi sax la ñu war a gis ndax dañuy gis ne soo lekkee normalement sa tension dafa war a yéeg mais am na si ñoo xam ne bu ñu lekkee seen tension dafay wàcc bu baax a baax léegi nag ñaari aspect yooyu ak nga xam ne dafay am yeneen jafe-jafe yi nga xam ne hypotension da koy indi maanaam lan la mën a indi nit ki yan jafe-jafe bi si njëkk mooy yi nga xam ne mooy problème mu neurologique yi problème mu sidit yi nga xam ne ki nga xam dafa amee hypotension mën na nekk nit koo xam ne dafay def ay crise wala muy nekk di ñaq wala tànkam yi di sedd mu am ay signes neurovégétatifs mooy comme ni ñu ko waxee woon si ki nga xam ne dafa amee hypoglycémie waaye mën na nekk koo xam ne aussi dafay déshydraté wu maanaam dafay nekk koo xam ne ndox mi nga xam ne moom moo nekk ci biir yaramam bi dafay manqué trop waaye loolu mu nekk aspect boo xam ne aspect bu important la par rapport ak weeru koor bi ndax gis nañ ne weeru koor bi durant 12 heures yi nga xam ne dañ koy nekk ci journée bi doo ci naan kon ñi nga xam ne dañoo nekk ay hypotendu dañoo war a jël seeni matuwaay bu baax a baax ñu moytu bërëb yi nga xam ne dafay tàng trop wala di def loo xam ne aussi daf leen day tax ñuy joxe énergie bu bëree bëri ndax comme que li nga xam ne moom lañ naan déshydratation daf leen di yeb li nga xam ne aussi ñu mën koo noter mooy ndogu li ndax ki nga xam ne bu fekkee ne dafa ndogul bëri tension mën na wàcc bu nekkee hypotendu dafa war a def comme ni ñu waxee woon ci début yu waxtaan wi nga xam ne jéem a respecté ñetti repas yi jël aussi de telle sorte que ne dina lekk de façon équilibrée te mu bañ a yàkkamti ndax bu fekkee ne hypotendu connu la koo xam ne tension dafay faral di yéegu dafay faral di wàcc lu bari bu lekkee yenn lekk yu bari tension mën na wàcc te mën na koo indil ay jafe-jafe li nga xam ne aussi mooy bisaab bi ñu moytu ko bu baax a baax ndax bisaab d'après yenn études yi nga xam ne gis nañ ko dafa nekk facteur boo xam ne dafay wàccee tension kon bu fekkee na nga nekk hypotendu ngay naan bisaab tamit sa tension mën na gën a wàcc loolu daal lañ leen indiloon ci ay beneen rubrique boo xam ne kii di ñaan ñi nga xam ne ñu ngi ñuy teewlu képp koo xam ne gis nga ñu bu fekkee ne yaa ngi ñuy suivre si YouTube bi mën ngay def ay commentaire di ñu proposer ay thèmes képp koo xam ne aussi yaa ngi ñuy suivre si rajo UCAB FM yow it mën nga ñoo envoyer message wala ak si numéro bi pour ñu mën a kii di leen ñaanit aussi ngeen abonné si chaîne YouTube bi te bu leen fàttee bës si notification bi jërë ngeen jëf di leen jox ni ndaje fii ak suba.